mooy ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn kon saa su ne ab murit buy dox ci bëggub sëñ bi la war a natt ab joxam waxuma mu natt ko ci soxna yi toog ci basan bi wala moromam bi mbaa moom ni mu neexee ci moom ba buy jàng nit ñi di ko fetasu mbaa nit ñi naan ko neex nga ba mbaa yow kat jàmbaar nga waaye ba xam moom du sëñ Tuubaa di waatoon dina soppi li muy def wala du ko soppi tey de baraane ñooy gis lu toog ci basan bi bu sëñ Tuubaa di waatoon daraas dañu njëkk a def mooy defarwaat toogaat duur moom de fu ñu toog sëñ bi day wax ni fu samay murit toog maa ngi seen biir fu samay murit toog maa ngi seen biir kon saa su ne nit ki ba ci ni muy toogee war na cee yar boppam sëñ bi boo jàppee ni mu ngi sa biir bëri na wax yoo xam ne doo ko wax kon bëri na wax yoo xam ne waroon nañ koo lijjanti fii ñu lijjanti ko am na noo xamante ne doo ko solo bëri na loo xam ne war nañ koo lijjanti fii nit ki di solo noonu buñ la laajoon addiya ci kanamu sëñ bi buñ la laajoon téeméer sax mil ngay joxe baa junni pour sëñ bi mën a seede sa passeport kon boo jàppee ni foo toog sëñ baan bi buñ la laajee téeméer junni nga war a joxe kon nag am murit li tasaw di siraar li fa sëñ bi di wax ni faraaxi buubu mooy da ngeen fuglu yàlla mooy jàpp ni foo toog yàlla ngay gis même boo ko gisul sëñ Tuubaa noonu la demee ak ñun foo ab taalibeem nekk mu lay gis kon saa su ne buñ koy liggéeyal ci ak bëggam moom ni mu bëggee ñu liggéeyal ko noonu lañ ko war a liggéeyal. fukki biddiw la wax ak benn fukki biddiw ak benn muy 11 maanaam dafa doon loo xam ni mënta ñàkk dafa doon loo xamante ne baatin la loo xam ni nit ku ko def nii